ah charte ayu gu ñëw istifham yi nekk istifham am na ca suratul kahfi li na'lama ayul xisbayni axsa lima labisu amada ayul xisbayni ana kan ci ñaari kuréel yi day laaj istifham la axsa ñoo gën a takk lima ñeel diir ba nga xam labisu sax nañ ko amadan ci ab diir li na'lama ayu tax waxuñ li na'lama ayya dañ ko binaa mam yàlla tan ayul xisbayni axsa lima labisu amada waaye ayu ñëw na ci alquran di mawsul ca suratu Taaha wala suratu Maryam summa la nanzi'anna min kulli shi'atin ayyuhum ashaddu ala arrahmani utiya la nanzi'anna min kulli shi'atin kenn du jànguñu ayya waaye moom ñu yàlla tànn fii nag ixraaboon ko dagan na waaw waaye nag ak ni mu ñëwee nii dañ ko binaa ci sàmm ayu gi lan la bas mawsul parce que ayuhum kan ci ñoom huwa ashaddu huwa di mubtada ashaddu di xabar an rahman utiya waaw boo xoolee ñetti misaal yi ñu wax ni ayyamal ajalayni qadaytu fala udwan alay boobu di charte li na'lama ayul xisbayni ahsa boobu di istifham ayuhum ashaddu ala rahmani utiya boobu di mawsul waaye nag ci ñett yi ci la ñuy misaalaatee xaaqil bi xayrul xaaqil ñett yi ban moo ci dellu lil xaaqili ban moo ci dellu lil xaaqil ayul xisbayni ana kan ci ñaari kuréel yi ay nit lañ ñoom kan lañ ayyamal ajalayni ban ci ñaari app yi ab ajal app bi dafa am xel way nga xayrul xaaqil bas ayyamal ajalayni qadaytu kadhalika li xayril aaqil seetlu nga bu baax de waaw ba tey bokk na ci al mubhamaat yi al asmaul mubhama wa ayna ak ayna fil makaan wa mata fi zaman waaw ayna moom it ni nga ko xamee li gën a siiw ci mbiram mooy day nekk istifham ayna istifhamiya lan lay laaj barab fa ayna tasabun fu ngeen jëm min ayna ji'ta barab boo jugee ilaa ayna tazhab ana fan nga jëm yëpp ay barab la waaye ayna day nekk charte alquran nee na ayna ma takunu fu ngeen mën di nekk yudrikkumul mawt jàngun ko di jëtam ñaari fi'lu ayna ma takunu yudrikkumul mawt waaw moom it li muy tegtale barab kon ayna ngi noonu bu dee istifham la barab lay laaj bu dee charte yi ci barab lay tegtale ayna ma takunu barab bu ngeen mën di nekk mata moom it day ñëw di nekk istifham mata nasrullah ba yonent baag ñu ko gëmoon naan mata nasrullah waaye ñun kañ lañu yàlla dimbale ala inna nasrallahi qarib nasru min allahi wa fathun qarib wa bashiril muminin yàggul suratul fath wàcc gannaaw ga ab diir suratul nasr wàcc mata kon da mi ngi noonu day nekk istifham day laaj mata nasrullah day nekk it charte bu la neexee nga ne waa ji mata taqum aqum waxtu woo jógee ma jóg jamono wala mata tusaafir usaafir waxtu woo tukkee ma tukki moo tax ma ne mata fi zaman waaw parce que mata ba day istifham jamono lay laaj ana kañ la ndimbalul yàlla di ñëw suba lay ñëw wala gannaaw suba déwén feeg fukki at feeg téeméer at loolu jamono la bu dee charte it mata tusaafir waxtu woo tukkee loolu jamono la moo tax mooy la ayna fil makaan mata fil zaman nga bàyyi waxal wa ma fil istifhami wal jazaa'i wa xayri naka noonu ma ci istifham muy laaj wa xayrihi ak lu dul wa ma fil istifham dañ taxaw foofu wal jazaa wa xayri ma day ñëw di laaj waaye day ñëw ba nekk jazaa waaw luy jazaa mooy charte rek سلموا بعد وما في الاستفهام waxoon nañ ko maada ajabtum al mursalin ma tafxalu min xayr waxoon nañ ko
waaw ba ñuy wax man lil xaaqili maa li gayril xaaqil maa day matale ci lu amul xel maa tafaalu min xayrin ya'lamullah boobu jataa la mooy charte moo maa inda allahi xayrun li labraar boo xam ne mawsul la ak maada ajabtum mursalin boo xam ne istifham la kon wa maa fil istifham wal jaza waaye doole ci mawsul doon tudd ko wa xayri ak yudul yi moo al asmaul mubhama daal ñu ngi noonu dañuy nekk ay am mu des benn ñeenteel bi xam nga wax na la mufrad bu ñu maarifal ci alif ak laam jamu bu ñu maarifal ci alif ak laam ñetteel bi mooy al asmaul mubhama ñeenteel bi mooy wallaa ak laa kañ fi nakiraat laa goo xam dafa liggéey ci ay nakira laa guy am li ma xabar yow jàngal laa xam nga laa ñeenteel bi daal ci siyaxul umum mooy laa fi nakiraat luy laa fi nakiraat mooy laa goo xam dañ koo tarkib mu liggéey ci nakira fala rafasa wala fusuqa wala jidaala fil hajj wala ku def nangam fala isma alayhi wa man taajala fi yawmin fala isma alayhi wa man taaqara fala isma amul benn xeetu bakkaar loolu umum la laa gi dafa jëf ci nakira laa rafasa amul benn xeetu rafas wala fusuq wala jidaal léegi li nga war a xam fii mooy nakira ci siyaaxu nafi rek nakira boo xam ne moom fam placé dàq ko tax a jóg tufidul umum nakira fi siyaaqi nahyi tere aydan tufidul umum nakira fi siyaaqi shart tufidul umum nakira fi siyaaqi al istifham al inkaari ba tey tufidu al umum waaw bu dee nakira fii siyaaq nafsi mooy laa rajula fi daari moom nga gën a xamee waaye laa rafasa wala fusuq wala jidaala fi lxaj rafas mooy gépp foo góor ak jigéen di seq fusuq mooy jëfi caay-caay génnu topp jidaal dagg sant yëpp amul benn xeetu rafas benn xeetu fusuq benn xeetu jidaal fi lxaj loolu umum la ndax nakira fii siyaaq nafsi waaye bu alquran ne fala tad'u maa allahi ahadan loolu nakira fii siyaaq naata في سياق النهي أيضا تفيد العموم فلا تدعوا مع الله أحدا بلين جامو كن بلين جامو كن دي عند يالا يالا كي دنجكاي جامو مom كن واي boko bëggé boole yalla mom bama soxla bi bëggatul fala tad'u مع الله أحدا نكرة في سياق الشرط بطي إن أحد من المشركين وإن أحد من المشركين استجارك فأجره حتى يسمع كلام الله ndem kenn kum mën di doon nag min al mushrikin loolu umum la man ilahun bu dee istifham man ilahun gayrullahi ya'tikum bi diya ana ban yàlla bu dul yàlla mooy indi leeru bëccëg loolu istifham la waaye du istifhamu bëgg a xam istifham lan la inkaar istifham inkaar yi man ilahun gayrullahi yaatikum bi diya nga xam dafay raa maanaam maa nafi te nakira fi siyaaq nafi tufiidu umum man ilahun mooy amul benn xeetu yàlla amul benn yàlla gayrullahi bu dul yàlla suñu borom yaatikum bi diya ñu leen indi leer yooyu mooy siyaaqu al umum moo demee wala fi nakira ka qawlika la rajula fi daari waaw loolu misaal la boo xam ne jaamit jàngat ko miraaram ci téere naxu yi mu wax lu am solo wala balañ caa yegg xamal ne borom téere bi ñeent yi la indi waaye des na de am na yeneen baat ci luga arabiya yoo xam ne tufidul umum kullu benn gënu ko cee dëgër parce que kullu moom bawul dara xànq la xëyru xànq la jeex muzakkar ak muannas ak mufrad ak musanna ak jamu lépp lay boole kullu nafsin daa'iqatul mawt yontu ne kullu naasi yaxdu fa baa'i'u nafsa fa mu'tiquha aw mubiquha ñëpp a xëy jaay seen bopp ñenn ñi daañ goral seen bopp mooy def nañ leen war wat ndiku la leen waru yéen leen tere ñu wat ndiku am ñu xalak seen bopp mooy ñene ca naka dot noonu loolu ab xaaj la rek ci benn xadis bu gudd kullu naasi yaxdu fa baa'i'u nafsahu fa mu'tiquha yaani fa mu'tiqu nafsiha aw mubiquha xadis la bu wér imam muslim solo naka noonu mbooleem baat yi yor maanaam kullu jamiu nangam wala mahshar nangam maashiru nangam wala amma kaafa
yooyu yëpp alfaazu umum la. ba tey mudaaf loo xam dañ ko daafal maarifa tufidul umum waxut ko, waaye lépp luñ daafal maarifa moo xam mufrad la wala jam tufidul umum. wa in taxuddu nicmatallahi nicma gi dafa daaf maarifa araful maarif muy ismullahi taala moo tax xéewalu yàlla yi bawul benn xéewal nicmatallahi. yusikumullahu fi awlaadikum awlaad googu jamu la maanaam awlaad gi kon waaw jamu la duñ daafal maarifa ndax dafa daaf damir yan doom yu góor ak yu jigéen ak doomi jullit ak doomi yéeféer bawul benn xeetu doom. benn xadis bu ñu waxaat ne laa yarisul muslimul kaafira wala al kaafirul muslim jullit ak yéeféer duñu donante bu du doon xadis booba boo amee doom bu dee yéeféer wala yow yaa yéeféer moom muy jullit da ngeen di donante. waaye kon gis nga baat boo xam ne dañ koo daafal maarifa muy nicmatallahi di mufrad buñ daafal maarifa wala yusikum law fii awlaadikum di jamu buñ daafal maarifa yooyu yëpp tufiidul umum. danañ la ko laaj danañ la ko laaj baat yi nga xam ne ay umum la tey borom téere bi waxu ko kullu ak lépp leer maanaam ñoom maxsharu nangam ak maashiru nangam amatu nangam kaafatu nangam wala jamiu nangam yooyu yëpp day dugg ci biir. ñaareel mooy mudaaf loo xam dañ koo daafal maarif moo xam mufrad la wala jamu la. naka noonu nakira fii siyaaq nafi moom wax nañ ko ak yegaajo woon ay nax yu fii siyaaq nafi ak ñoom seen waaye nakira fii siyaaqil imtinaan waaw nakira bu dee day mënnu maa leen defal nangam wa anzalnaa mina samaa'i maa'an tahuura wala fiihimaa faakihatun nakira boobu wa naxlun wa rummaanun bawul benn xeetu fruit bawul benn xeetu naxlu bawul benn xeetu rummaan parce que nakira fii siyaaqil imtinaan bi ci des mooy nakira fi siyaaqil isbaat saal xalimat nafsum ma axdarat ca suur takwir waaw te gis nga xalimat dana xam wala xalimat xam ne nafsun bépp bakkan ma axdarat lam teewaloon lam jëfoon jiital ko lam jëfoon ci àdduna mu ñëw bu ñëwee dana xam jëfam dana xam lañ ko nangul ak luñ ko nangul. loolu yàlla da ko fedd li ki beneen aaya ne hunaalika tablu kullu nafsin ma aslafat mooy lam jiitaloon ciy jëf rek mooy ma axdarat lam teewaloon. xalimat xam na maanaam tablu dana nattu boo nattoo xam hunaalika tablu kullu nafsin ma aslafat moo ñuy wan ne alimat nafsum ma axdarat umum la. kon yooyu ay siyaaqul umum la yoo xam ne borom téere bi indiwu ko nga xam ko door a wax ne wal umumu min sifaati nutq umum mi ngi bokk ci melokaanu wax yàlla moo ne nangam ñu ne waaw lii de am la wala du am yonent nee na nangam waaw kay am la wala du am waaye fi'lu jëf kenn du ca tegtaloo ne lii am la wala du am wala tajuuzu da'wa al umum fi ghayrihi ci lu dul wax min al fi'li wa ma yajri majrahu kon umum mi ngi bokk ci sifaatu nutq moo tax sax dañu naan lafzu bi am la wala yu mel noonu. waaye wala du da'wa al-umumi fi ghayri min al-fi'li moo xam jëf la wa ma ak loo xam ne yajri dana daw majraahu daw waayu jëf. waaw ci misaal tey boo neen wallahi la akulanna ta'aman boo lekkee benn ñam kenn du wax ne ñam gi lekk da ngay matle xeet ñam yëpp wala sa ngëñ gi da nga koy kafaar déedéet boo lekkee benn ñam rek doy na dëggal nga sa ngëñ. waaw wér na ci hadis salla rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam daaxal kaaba yonent bi julli na ca biir kaaba ga ndax day mat leen ñu ne kon kaaba comme neex julli fa farata wala naafila déedéet naafila doo nga ñu fa julli te pourtant bu yonent bi digaloon ne julli leen ci biir kaaba ga yem ca day nekk muxmu comme neex julli fa farata comme neex julli fa naafila comme neex farata fa comme neex naafila fa waaye comme da koo defoon rek sax na ne def na ko te lam defoon naafila la ñu xamee ca ne biir kaaba ga comme neex nga naafila fa waaye kenn du fa jullee farata
waaw wa maa yajri majraahu ak lu daw daw waaye jub lu mel ne ay atte xam nga Abu Rabi radiyallahu anhu kenn la ci saxaaba yi dafa wax ne qada rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam bi shafaati lil jaar benn waay bu dëkk ak benn waay rek kooko jaay këram yonent bi may ko mu dab te yow jàngoon nga shafa dab ndax dëkkaale dana maye nga dab déedéet loolu jagle la ca ko yonent defaloon atte bu mu atte woon la mu jagoo kooka waaye du nekk am ba ku dëkk ak nit rek bu jaay këram nga sañ ngaa dab déedéet kon lu mat a xàmme la loolu mooy baabul am bu subaa insha allah njël bi ci topp muy alqaas